Sénégal na ngeen abonné bitim réew na ngeen abonné KBN na sikkal abonné Daaru Maam Omar da liggéey. voilà jërë ngeen jëf mbokki téléspectateurs yi nga xam ne ñooy siifur macha allah site internet yu mag yi ñëw fii ci bis bi nga xam ne mooy am ci Daaru Rahman mu nekk édition 2025 macha allah fii ci dëkku sëñ Muntaxa Ndaw ku nekk xam ne ne tey la gàmm gi ñëpp doon xaar mu nekk le 8 janvier le 8 février 2025 fii ci Daaru Rahman. donc nag ki ngeen di am ci image yi kenn la ci doomi sëñ Muntaxa Ndaw ñu gën ko xam si Serigne Mansour Ndaw ñu war ko dékk micro laaj ko gis-gisam ci programme bi nga xam ne nii ñu ngi koy taxawee fii ci Daaru Rahman bu loolu passé ku nekk xam ne ne njabootu sëñ Muntaxa yëpp ñoo ngi fi mais dañuy tànn kenn ci moom après ñu continuer liggéey bi waxtaan ak ki nga xam ne mooy Serigne Mansour Ndaw Serigne Mansour Ndaw ñu ngi lay nuyu. ñu ngi lay fay mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. yéen waa groupe Xalifa Muntaxa Ndaw ak waa KBN muy groupe Xalifa Alaaji Mouhamadul Bachir ñu leen di nuyu yéen ñëpp di leen siyaare di sant yàlla bu baax ci bis bi nga xamante ne mooy bisu Sëñ Muntaxa bi nga xamante ne jàppoon nañ ko ab date bu gudd yàlla dogal ñu dem ba yegg si muy le 8 février ñu ngi wax sant yàlla bu baax di ko gërëm bu baax di julli si Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di wax ne bis bi wax dëgg yàlla bisu mbégte la bisu kontante la bisu Sëñ Muntaxa moom bisu mbégte la bisu kontante la bisu ñëpp la moo tax moo waral ñu bàyyi yitt yëpp bàyyi lépp ñëw ngir yàlla ak jëmi Sëñ Muntaxa Ndaw nekkoon nitu yàlla boo xam ne bu màgg la nekkoon pëlénu Xalifa Alaaji Ndaw xam ne moo waxoon ne bàyyi sama bàyyi bi Alaaji gàmm gi nga xam ne moo la ci Alaaji Ndaw tëddee feebar bi mu demee ba xam ne yaram mënatut dafa ne xool leen ma Muntaxa sama bàyyi nee na boobu mu ngi ci roxam ba nee na am na ñu fa toogoon ñoo xam ne ay jaar baatam ne ñi ay doomam waaye xool kenn daf ne demal xool ma Muntaxa nee na sama bàyyi nee na mu daal di ñëw mu ne ko toogal fii Muntaxa fii mu daan toog fii ñu lay siyaare la mu daan wax ak jaamu yàlla nga koy wax ak jaamu yàlla yi moo di Sëñ Muntaxa kon loolu jaayar la bu wér la bàyyam war na ne moom may wuutu te bu mu ngi dund loolu moom jaayar la bu wér a wér a wér loolu Sëñ Muntaxa moo ko net li ci làmbañam képp ku am kaset bi yaakaar naa defe naa ne loolu déglu nga ko kon nag mu nekk jëmm joo xam ne liggéeyal na bàyyam di ko dalee 1977 ba 2004 mu taxawee mbiri Daaru Salaam yàkkal ko ci kanam yàkkal ko ci gannaaw yàkkal ko ci côté bu ne yeesal taale bi dimbali leen seen diggante borom bi subhanahu wa taala ba képp ko ci toogo rek mu fees del ak yàlla fees del ak rasulullahi te sëriñ moom ak taale bi loolu rek lañ koy doxee lañ koy doyee taale bi moom li ñu koy doyee ak sëriñ taale bi loolu moo soon di si liggéey maanaam nit koo xam ne xamantoon nga fexe xamal ko teg ko ci yoon ba ma mën a xam ne loolu rek mooy njëriñu sëriñ mooy ndamal sëriñ ñu ngi gërëm bu baax xalifam bi mooy Mouhamadou Sadikh Ndaw ku ñëw fii dana xam ne si Mouhamadou Sadikh mu jur puso bi réer fii si Daaru Rahman waxtu wu jot mu ngi fi àllarba li ko delee talaata àllarba alxames ba ajuma fii lay nekk kër bu ne mu ngi fi wax fa dëgg yàlla kër gii ni ku ko gis xam ne def na fi ay millions yaa ngi dégg li nga xamante ne moo di forage bi tamit moo ko fi indi ak lamp yi yëpp Alaaji Mamadou Sall moo ko fi indi ak rëbën yi fi nekk yëpp moom moo ko fi indi ci taxawaayam yaa ngi dégg kon nag moom mu wutu baayam waaye wax dëgg yàlla la baayam doon taxawee moom tamit mu ngi koy taxawee ku ñëw fii da nga xam ne Alaaji Sadikh liggéeyal na baayam bu baax a baax mu ngi koy liggéeyal bu baax a baax xam ne xalalam desul dara lépp lu mu xam mu ngi koy jox Sëñ Muntaxa dëkk bi wax dëgg yàlla soppeeku na ci bi nga xamante ne Mourou Sadikh nekk na fi xalifa boobu léegi wax dëgg yàlla dëkk bi mu ngi jëm kanam dëkk bi mos a dem dellu gannaaw waaye nag Mourou Sadikh gën na ko yokk te muy xalifa Alaaji Muntaxa Ndaw kon nag wax dëgg yàlla sëñ Mourou Sadikh ñun sant nañ ko ñun rakkam yi gërëm nañ ko suñu mag la joo xam ne ju laa biir la
wax dëgg yàlla ku baax la ku yaatu dënn la ku bëgg ay rakam la ku fonk ay rakam la ñun tamit fonk nañ ko bu baax xam ne ne gisul Sëriñ Muntaxa moom lañ gis ñun nag def nañ ko Sëriñ Muntaxa wax dëgg yàlla Daaru Rahmaan mu ngi fay taxee lu rëy bu yàggul rek commencé na fi daf fi pël père li xam ne moo de tànt te ku ne xam ne gàmm bu ñu ko waxee tànt tax mu ngi fi liggéey tànt boo xam ne bu matee macha allah doo am du jarti baas du jarti dara waaw tànt bu mucc ayib te ay millions la te Sëriñ Moussa loolu moo ko def ci xalaatam mu rafet lool ñëpp bokk ñëpp mu boole ci rakkam ñëpp ne ci gannaawam da ko jàppale di ko soutenir kon sëñ Sadex wax dëgg yàlla sa baay yaa ngi koy liggéeyal bu baax a baax yaay xelefam waaye wax fa dëgg yàlla yaa nga taxee mbiram bu baax a baax li nga mën yëpp yaa ngi koy def dëkk bi saa yu fi ñëwee xat mu jot day fi ñëw bâtiment bu bees te bâtiment yi benn bu ci ne dana ëpp ay millions te loolu yëpp baayam la koy defal ngir yàlla ak Rasulullah ak baayam kon sëñ Sadex ñu lay ñaan yàlla may la fan may la wér kattanal la dëgëral la yàgg la fi loolu si suñu kanam ñun si rakk daal kontaan nañ ci yow kon daal ñu ngi wax ne daal bis bi daal ku wax nañ ko bismillahi rahmaani rahim yàlla na ko si yegg si alhamdulillahi rabbil alamin ñu ngi sant nag képp koo xamante ni nekk ci groupe Khalifa Mountakha Ndaw moo xam cotisé nga moo xam cotisé ñëpp sant nañ leen ñi cotisé gis nañ ko ñu cotisé tamit gis nañ leen waaye àdduna nu lay tëddee du ñëpp ay mën a def am na ñoo xam ne dañoo bëgg a def te duñ man kon nag ñi mënul ba defuñ ñoo ñu ngi leen ñaanal yàlla nañ man boo léegi ñu mën koy def ñi fi joxe nag jox fi soble jox fi pomme de terre jox fi diwlin ñëpp gis nañ ko kontaan nañ ci bu baax taale bi nga xamante ne jël nañ alal jox jaarale ko ci sama loxo ji ku mel ne Mor Diouf Simbara ñu ngi koy gërëm bu baax jël na alal ci bëri wax dëgg yàlla jaarale ko ci sama loxo mu jox ko njaboot Sëñ Muntaxa Ndaw ko te ñëpp gis nañ ko ba ma ko joxee jënd dugal ko ci groupe bi ak yeneen di taalibe yu bëri yoo xam ne wax dëgg yàlla jaarale nañ ci alal ci man ngir def ko bis bi wax dëgg yàlla ñu ngi leen sant bu baax di leen gërëm di ñaan yàlla lii yàlla na ko yàgg teexwee ci barke la jowo ndaw yàlla na ko teewee ay ati ci barke alquran képp ku fi ñëw yàlla na yàlla fay la képp ku amul yéene ñëw tamit yàlla na yàlla fay la ci barke alquran lépp lu fi nit ñaan yàlla na ko yàlla nangu ci barke alquran barke Sidi la jowo ndaw barke allahumma salli ala sayyidina wa sallim. jërëjëf sëñ Mansour Ndaw jërë ngeen jëf mbokk yi nga xam ne ñoo safoo di suivre site internet yu mag yi jërë ngeen jëf. donc comme ni leen ko doon waxee rek ba léegi ñu ngi fii ci Daaru Rahman nekk dëkku Seydi Mountakha Ndaw ku nekk xam ne ne tey le 8 février 2025 ñu amal nag gàmmu gi nga xam ne mooy gàmmu Daaru Rahman ànd ak taalibe yi ku nekk xam ne ne taalibe yi fu nekk jógee nañ fa ñombaato Casamance Ripu Sabax Sandial ak ci biir Saloum fii Gambie Casamance fépp fu taalibe nekk rek jógee nañ fa ñëw ci bisu sëñ Mountakha Ndaw bi nga xam ne bis ni ki tey la gàmmu gi nekk le 8 février 2025 ñu am nag kenn ci taalibe yi ñu gën ko xam ci Cissé Yawaxit bëgg sëriñ Omar Ndaw nekk taalibe sëñ Mountakha Ndaw borom Tëngéej bu loolu passé sëriñ Cissé dañ lay dekk suñu micro di la nuyu ginnaaw bu ñu la waxee asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu di la laaj sa gis-gis ci bis bi lan la. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Alaaji Pape Bousso maa ngi lay nuyu lu bëri di la siyaar bu baax di la wàcce waaye macha allah di wax ne alhamdulillahi munsil hibi min karamin bahral muhitan bi diini xaqi wal hikami lahul kamalaatu wal haybatu munfaridan bil mulki wal majdi wal baqaai wal xidami. Alaaji Pape Bousso ñu ngi lay wax ne tey ñu ngi fii ci Daaru Rahman nag mu ci Sandial xam naa fi mu gën a jege dëgg daal mooy Ngéyeen Sandial ku xam Ngéyeen Sandial war a xam Daaru Rahman dëkk bi nag Khalifa Mamadou Mountakha Ndaw moo ko sancoon xam naa 1983 yooyu ci la ko sanc daal waaw yàlla dogal nag tey jii ñu ñëwoon fi Mawlud Nabi boo xam ne bi xalifaam di doomam di Alhaji Mahamad Sadio Ndaw moo koy def fii ci Daaru Rahman ànd ko ay rakkam yëpp tey daal ci bis boobu lañ ñëw daal Pape Bousso macha allah. macha allah jërëjëf Cissé mu mel ni yow itam da nga bokk ci taalibe yi nga xam ne macha allah yu am pas-pas lañ jógee ko Dakar def direct dëkk bi nga xam ne mooy Daaru Rahman ngir teewee si Mawlid bi fi am sa gis-gis ci bis bi bu loolu passé nan la mel. waaw sant yàlla rek ndax bis bi moom bisu Khalifa Mamadou Mountakha Omar Ndaw la di bisu képp koy wax ashhadu an laa ilaaha illallaah ashhadu anna muhammadan rasulullah waaw su ko defee nag ñu ngi sant yàlla bu baax a baax rek su ko defee daal tey daal taalibe yëpp ñu ngi fii Daaru Rahman di màggal guddik Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam
waaw ci doo daal lañ nekk alaaji Pape Bousso ñun ñëpp ñu dajee fi daal waaw Cissé Yawaxin nag moom taalibe Cheikh Salaaji Wa Ndaw la di taalibe sëñ Muntaxa Omar Ndaw waaw wëlbatiku nekk goro ci kër gi waaw wëlbatiku nekk goro ci kër gi kon nag wax dëgg yàlla ñun dañ fee am ay buntu daal wax dëgg yàlla dañ fa am ay buntu ci jamono Cheikh Salaaji Wa Ndaw lañ fa daan ñëw ba ci jamono sëñ Muntaxa Omar Ndaw ba ci xalifa alxaaji Mouhamadou Bachir Ndaw mi nekk xalifa bi tey yàlla ñu dimbale daal ñuy ñëw Daaru Salaam ba léegi daal ñu ngi koy sant yàlla bu baax alaaji Pape Bousso waaw jërëjëf Cissé ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm di la ñaanal jàmm jërë ngeen jëf mbokki téléspectateurs yi nga xam ne ñooy teewlu programme bi am fii ci Daaru Rahman incha allah comme ni leen ko waxee rek dinañ leen toppal gàmm gi lépp lu ci am lu nekk di ngeen ko seetaan en direct lay doon ci site internet yi mag yi jërë ngeen jëf. voilà jërë ngeen jëf mbokki téléspectateurs yi nga xam ne ñoo safoo di suivre site internet yu mag yi comme ni leen ko doon waxee rek ñoo ngi fii ci Daaru Rahman ba léegi di def suñu interview am suñu benn baay boo xam ne mu ngi jógee ba yàlla ñëw teewee ci gàmm gi nga xam ne moo nekk édition 2025 fii ci Daaru Rahman dëkku Serigne Mountakha Ndaw Serigne Mbaye Cissé Jim Cissé ñu ngi lay nuyu. asalaamaaleykum wa rahmatulah. ñu ngi leen nuyu di delloo nuyoo sant yàlla bu baax ak julli ci yonent bi salaay salaam ni moom bett na ma lool su ma sañoon ni du ma ci wax ndax nit ki li yaakaaram ne moo topp ko li ci ngëneel ci moom mu topp ci rek lu ko ci mën a dolli moo dolli ko loolu moo def waaye Seydi Mountakha sant yàlla sant nañ yàlla ci moom ànd gi ñaan ak moom sant nañ ci yàlla ba mu wàcc doom ji la toog te Mor Sadio gërëm nañ ko lool sant nañ ko lool xam na li may wax toujours ma ne xam nañ fi ñu fekkoon xam nañu fi muy jëlee waaye xam nañu fi ñu yóbbu Seydi Hadji Mountakha xam nañ fi ñu fekkoon waaye xam nañ fi ñu jëlee waaye xam nañ fi mu yóbbu ñun de fi mu yóbbu moo ñu gënal fi ñu fekkoon waaw gërëm nañ ko bu baax saari nag li tax doole ko gërëm taxaw na baayam lool du ko ñëw ci dëkk bii li mu fi def taxawaayam da nga xam taxawaayam dëgg na de buñ ko jàppalee moom la taxaw na lim feere fii ci xaala kër gi ku ko gis fi mu ko def ci àll bi fii xam nga ne bëgg na dëkk bi taxaw te bëgg na ko ci jàppale yaata na ñëpp xajal na ñëpp ñun daal li ñuy def rek mooy ñaanal ko yàlla ñaanal ko fanu gudd wanda wér ak wasal waaye ñun mbirum Alaaji Mountakha wala kër gi ni mënuñ cee wax ndax néeguñ cee wax ndax dañoo ragal juum te suñ juumee fa yaa moo tax duñ ci xooloo wax lu bari waaye xam nañ ne sant nañ leen de ndax yaakaar naa ne fii ñu sant Ndaw koo xam ne xamul ma loolu bëriwul loolu sant yàlla xam nga ne loolu seen baax ko may de waaye du soo man su ma toogee ku ma ci jàkkaarloo li ëpp ñi xam dara ñi ëpp de ku ma ci dana xam ne kii la te loolu seen baax la de waaye du soo man de moo tax ma gërëm leen sant leen man maa sori ci wax ji ndax damaa ragal mu juum te faa leen bëgg de bëgg naa leen de wallaay bëgg naa leen waaw te faa leen yaakaar nangu leen a topp nag waaw sant yàlla bu baax gërëm yàlla gërëm yonent bi gërëm sama tiyaan waaw jërëjëf Baye Jëm jërëjëf dimbale bu ngeen demee wax ji lu ci xaw a kii rek ngeen effacé nga xam ne manuma wax waaw faa mën na wax fi ne macha allah waaw jërëjëf yàlla nañ ko yàgg fekkee barke Seydina Mohamed amiin daje woon nañ ci tooleen demee ni ñu jox la micro nga wax daal di dajewaat Daaru Rahman ñu jox la micro nga wax kon yàlla nañ dajewaat feneen ci barke Seydina Mohamed man ko tal ko fekkee ko barke yonent bi jërë ngeen jëf